plaisir la ñuy ànd ak yow fi mu toll nii waxtaan bi ñaari pàcc lañ koy def benn bi waxtaanee l'actualité de l'heure beneen bi ñu daal di ñëw ci yéen itam seen mouvement ak ndaxte yéen a ngi daagaan baatu askan wi ngir nekk nag njiital réew file mais en attendant réew mi dafa nekk ci situation boo xamante ne nii ñu ngi naan la situation est tendue même si bu fekkee accalmie am na yow bu ñu la doon laaj naka ngay jàngatee tolluwaay réew mi ci politique. waaw xam nga dañu nekk ci li tubaab yi wax à la croisée des chemins mooy. dañuy toll ay jimi jamono mbir mi mel ni lu xaw a jaxasoo waaye boo xoolee àddina bi ni muy doxee ak ñun réew yi nga xamante ne ni foofu la ñu nekk foofu la ñuy liggéeyee foofu la ñuy yeewoo yi xewoon na ci jamono yi noonu maanaam lépp loo xam ne changement day waaj a am rek day indi day bëri perturbation moo tax lu ñuy ñaawlo ci benn côté ndax bu ñu xoolee ci wàllu démocratie am na yoo xamante ni jàppoon nañ ni weesu nañ ko waaye comme ni mu ko waxee rek réew ak nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sekk dafay faral saa su ne di am lu nit ñi bëgg am ñoo xam ne ñu fi teg ñoo xam ne ñoom ñooy doxal bu ñu demee ba nga xamante ne ñoom ñooy doxal ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy suivre bokkutuñu gis-gis dafay indi jiixi jaaxa loolu nag moom moo indi tension yi moom moo indi problème yi nga xamante ne moom la ñuy jànk moom la Sénégalais di gis. xam dañoo toll foo xamante ne fi ñuy woowee pourrissement la mooy toll foo xam duñ mën a delluwaat ginnaaw itam. non man jàngat bi ma ci def pour man en fait benn cycle mooy waaj a jeex ndax ba ñu 1960 balaa ñuy dugg peut-être ci waxtaan ji bu ñu amee indépendance ba léegi boo xoolee ñu ñuy jiite dafa am benn classe politique boo xam ne ñoom ñoo fi nekk yore nguur bi di jiite ci benn anam et ñoom seen doxalin gis nañ ni lu ci gën a bëri changé wul. donte population bi ñu ngi remarqué ni ñoom citoyenneté bi ñoom ñi ngi am yeneen gis-gis ñoom ñi ngi am yeneen évolution pour di laaj ak di gën a am exigence par rapport ak leaders yi nga xam ne ñoom ñoo leen di gouverner. donc bu ñu demee ba nga xam ne ni leaders yi ñoom amuñu analyse boobu ci coppite yi nga xam ne moom moo ne di xew ci jamono réeroo day am ba ñoom dañuy jàpp lu ñuy jàpp xale yi tamit am leneen lu ñu bëgg. ci noonu ñu gis ne tamit actualité bi li ci gën a fës ci wàllu politique donte ne mën nañ ko wax ne sax du politique carrément mais ñi fare ci kujje gi jàpp nañ ne politique la mooy jàpp yi ñu nemmeeku bi ci gën a fës mooy bu leader Ousmane Sonko nekk kenn ci leaderu opposition bi naka nga koy jàngate yow. waaw ci exemple yooyu laa doon ñëw léegi mooy maanaam tey dafa am loo xam ne dafa am une demande sociale mooy nu ñuy doxalee ci biir réew mi dañu namm mu changer. dañu namm mu am transformation waaye li waral jàpp-jàpp yi man mënu ma ci ñëw parce que xaw ma raison yi xaw ma li nit ñi def ba li waral nit ñi ñu leen di jàpp mais luñ ci mën a seetlu moom mooy lu ñuy ñaawlu la te dafay indi un recul de la démocratie ndax bu ñu sañoon tey Sénégal bokk nañ ci réew yi nga xamante ne ni mun naa wax ni référence lañu exemple lañu donc bu ñu demee ba nga xamante ne ni ñëpp xamee nañ ñun dañu am démocratie bu wër. ñu toll ci ay leaders politiques yoo xam ne ñu ngi leen di jàpp toll ci aussi militantisme yi nga xamante ne ñoom ñooy militer ñu ngi leen di jàpp man damay wax ñaari mbir lan la nit ñi def ba ñu jàpp leen loolu lu ñu jara saytu la est-ce que am na wala amul loolu nag dañ koy bàyyile justice bi je pense que loolu moom mooy seen liggéey ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàpp tamit war nañu seetaat seen bopp par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom noonu la ñuy xoolee ndax léegi dañ nekk ci benn village planétaire boo xam ne du ñun rek lépp lu mën a xew dafay am conséquence ci ñun ak ci biti surtout ci wàllu économie ndax ñun dañ nekk réew yu ndóol te réew yu ndóol yoo xamante ne ni dañu soxla nit ñi dañu soxla entreprise yi di ñëw dañu soxla investisseurs yi di ñëw donc lépp lu ñuy def au niveau national rek dañu war a bàyyi xel ban impact ak ban jeexital la war a am ñun ci suñu développement. yow gëm nga si justice su réew. xam nga bu soo waxee loolu dafay nekk pour man justice la. justice su réew bi fu ñu toll nii am na ci ay manquement loolu kenn werantewu ko par rapport ak ñun ñi nuñ ko gisee ak nuñ ko jàppee mais li wóor ba wóor mooy am na loo xamante ne ni mu ngi fi mooy institution yi nga xamante ne ni depuis 1960 ba léegi ñu ngi def seen liggéey donc bu ñu man li may wax rek mooy nañuy moytu di généraliser. ndax pourquoi la question mooy dama dégg sax ngay wax ay recul démocratique te sa mbokk yi dañ koy wax. waaw dëgg la moo tax may laaj ndax gëm nga sa justice su réew ak noo koy jàngatee. man gëm naa sama justice su réew
waaye li may wax rek mooy dañuy situer responsabilité yi. parce que corps la bu ñu nee corps dañuy am chaque fois ñi nga xamante ni dañuy def seen liggéey ba mu mat am ñoo xamante ne matal et loolu je pense que ci àddina bi yëpp la waaye ci jamono ji luñ ci gis mooy am na ci dérapage te loolu war nañ ci mën a indi saafara. d'accord yéen opposition ngeen bokk wala mouvance présidentielle. waaw ñun dañuy wax grand mouvement la relève lu ñu tax a jóg mooy askan wi. comme ñëpp waaye ci doxalin ñun ci suñu positionnement dañu gis ni politique bi dafay yàq la yenn saa yi xel yi ba tax na lépp lu gouvernement bi def lu baax man su ma nekkoon opposition tey néew na ci dinañ taxaw ne lii de def nañ ko lu rafet la pour suñu réew. ndax li ngay gis mooy lépp lu gouvernement bi def dara baaxu ci. ñun nag jàppewu ñu noonu la ñu war defee politique. ñii ne ci opposition bi tamit ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo mën a indi coppite, ñoom ñoo mën a indi changement wala ñoom ñoo mën a indi lu baax ci biir réew mi. donc ñooñu ci seen aussi programme ak lu ñuy proposé ñun mun nañ ci gis lu ci baax comme lu ci bon moo tax ñu ne ñun dañuy jël li ci baax. ñun ñu doxalee ko defalee ko suñu projet ak suñu programme.